الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ci téere bi ñu tuddee safahaat min taarixi Sénégal abra al usur fas yéene continué waat jéem ko traduire en wolof kem kàttan xam ngeen ni duggoon nañ ci bunt bu mag bu njëkk bi ñu tuddewoon ko albaabul awwal mu bootoon ñaari bunt yu ndaw bunt bu ndaw benn bi nga xam ni waxoon nañ ñaata gëstu la yor ba dugg si woon ci buntu ñaareel bi ci bunt yu ndaw yi waxoon ni mi ngi boot juróom-benni gëstu waxtaane nañ ci jamono ji passé gëstu bu njëkk bi nga xam ni moo aju woon ci wàllu empereur Gànna ci nim sosoo ci giir yi ko sos ci ni seen doole tasaaroo ak ci fan la tasaaroo tey nag incha allah ñu fas yéene dugg ci ñaareelu gëstu bi mu war a nekk fukkeelu taxawaay bi ak juróom-ñaar su ko defee moom ci lañ war a fas yéene wax détail leerale éléments yi nga xam ne ñoo jàppale ba ñoo yàlla ak moom moo tax islam gën a tas ci Afrique de l'Ouest su ko defee kon ñu wax ni al mabhas athani ñaareelu gëstu bi al awamil athalaatha mooy ñetti facteur alati mooy yoo xam ni sans adat ñoo aidé ñoo jàppale ñoo ala intisharil islam ci wesaaruk islam fi afriqil garbiya ci Afrique de l'Ouest ñetti facteur ñetti élément bokk na ci li jàppale tasaaruk islam ci Afrique ba mu réussir ñetti facteurs yooyu wahiya ñoom bi ci njëkk al ghaswul fatihun mun nañ wax ni al ghusaat al fatihun al ghusaat mooy xeexkat yi al fatihun yi nga xam ni ñooy xeex ba ubbi foofu dugal fa lañ am jàllaat kooku su fekkoon nga xam ni mun nañ ko wax en français mooy bataille de conquérant bataille de conquérant al ghusaatul fatihun nga xam ni ñoom ñooy concurrencier yaa ngi ak ñeneen ñoo xam ni bugg nañ leen maanaam gàllankoor xeex ak ñoom ba jàll kon facteur bu njëkk bi mooy al ghusaatul fatihun xeexkat yi nga xam ne ñoo doon xeex di dugal islam kooku mooy premier facteur bi nga xam ne jàppale na tasaaruk islam ci biir Afrique wa ala rasihim ka jiite woon groupe boobu Uqbatu ibnu Nafia mi ngi tuddoon Uqba ibnu Nafia kooku mooy premier facteur bi deuxième facteur bi taifatu tujjar al mutajawilina fi garbi ifriqiya fi bilad min bilad al arab mën nañ wax ni ñooy kuréelu commerçant yi nga xamee ni ñoo doon gàddu seeni mbuus teg ci seeni giléem di dugg si ci biir Afrique de l'Ouest jóge ci pays arabes yi di jëndanteeg ñoom ak di jaayanteeg ñoom kooku ñooñ mën leen tuddee secte marchande nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ni dañ ñëwoon pour jënd ak jaay ñooñu it yàlla ak ñoom bokk na ci li tax islam tasaaroo ci Afrique de l'Ouest ñetteel bi mën leen tuddee ad du'aat as-sufiyun ñi nga xamee ni
ay sufiyanke lañu woon doon woote ci wàllu islam ñooñu yàlla ak ñoom diine tasaaroo na ci Afrique de l'Ouest waaye du xeex de bi sulukihim wa axlaaqihim wa muamalatihim ci seeni comportement ak seen jikko ak seen jëfante bu rafet ci lañ convaincre les Africains les Sénégalais ba tax ñu dugg ci islam jàpp bu set julli bu set jëfandikoo bu set ñu enquête leen bu dugg ci islam kon mën nañu wax ni ñetti facteur yaa ngoog alxusaatul fatixuun taaifatu tujaar almutajawilin fi garbi afriqiya min bilaadil arab adduaat asufiyuuna bi sulukihim wa axlaaqihim wa muamalatihim su ko defee ñu commencé léegi di tas nag ñett yooyu ñu wax ñu commencé ci bi njëkk woon alxusaatul fatixuun ñi nga xam ñooy bataille de conquérants les bataillons ñu commencé foofu wala rasim Uqbatu ibnu Naafi nga xam ne ki lañ jiite woon mi ngi tuddoon Uqba ibnu Naafi donc kon dañuy commencé ma wax ñoom fu ñu jóge wa indama ayyana Amr ibnu As an tariqi Umar ibnu Xattaab maanaam Amr ibnu As Seydina Omar bi mu nekkee ci xalifa gi moom moo désigné woon Amr ibnu As envoyé ko Égypte pour mu nekk fa gouverneur am représenté ko fa Amr ibnu As moomu nag moom itam indama ayyana Uqbatu ibnu Naafi moment yi nga xam ne ci la désigné moom itam Uqbatu ibnu Naafi li yaftaxa chamal Ifriqiya pour mu aw ci côté nooru Afrique pour yóbbu fa islam assasa ci la Uqba senc ci la sos ci la fondement moom Uqba madinatul Xayrawaan ville bi ñu tuddee Xayrawaan nga xam ne mi ngi ci Tunisie moom la kon Umar ibn Xattaab ginnaaw bi yonent bi faatoo Aboubacar toog bi Aboubacar faatoo Seydina Omar toog dafa jël xilaafa bi def ko benn façon administration bu extraordinaire désigné ay gouverneur am di leen contrôler macha allah ci la désigné Amr ibn As Égypte ci pouvoiru Amr ibn As ci la Amr ibn As désigné Uqbatu ibn Naafi ci ne ko daal di koy responsabiliser pour mu tasi diine ji ci lépp lu aju ci Samal Ifriqiya mooy nord d'Afrique ci côté nord bi yëpp su ko defee nag ci la Uqbatu ibnu Naafi egg ba Tunisie sanc fa ville boobu ñu tuddee Xayrawaan wa bana fiha jaamiahu ca la fa tabax université ba ak te université ba ci jumaa la commencé ba mu nekk université boo xam ni am na Sénégalais yu bari yoo xam ni foofu lañ jaar maam Alaaji Malick téere yi nga xam ni moom lañ doon muulu foofu lañ ko njëkkoon a yónnee pour ñu imprimer ko fa Xayrawaan boobu nga xam ni université bu siiw la actuellement di jumaa ju siiw Uqbatu ibnu Naafi moom moo ko fa tabaxoon sanc ko fa ginnaaw bi nga xamee ni dafa combattre ak ña nga xam ñoo fa nekkoon ay ceddo moo tax mu ne wax xaarabal berber xeex naag ceddo ya asna rihlatihi ci biir voyage am boobu
wa jaalaha ba def Xayrawaan markazan mu nekk centre lintilaqi da'watihi muy point de départu ooteem ci islam kon foofu la doon campé di yebal ñuy dugg di génn ak kii yu ko wër pour lan pour mu commencé fa mu def ko centram mu nekk point de départ am ci ooteem ginnaaw loolu nag suma ba'da zalika ginnaaw bi loolu amee taraka fiha jaaliyatan arabiyatan dafa bàyyi benn mën nañ tuddee groupe arabe benn maanaam groupe ci armée bi ñu continuer boobu fonction war a jaa ila misr al arabia moom ci boppam mu delluwaat Égypte nag ne nga ko delluwaat Égypte ñam fa bàyyi nag di liggéey ci tas diine islam ci nord d'Afrique muy Tunisie ak li ko wër jëm Maroc ak yooyu summa ba'da hiqbati min az-zaman biñ demee nag ba diir bu yàgg nga xam ne boobu Umar folleeku na ñeneen éegaat wa fi ahdi Yazid ibn Muawiya bañ egsi ci mooma bi nga xamee ni ki nga xam ne moo toog ci jal bi mooy Yazid doomu Muawiya ala wa ci tahdid exactement mooma bi nga xamee ni ci la Yazid ibn Muawiya nekk na xalifa tawalla Uqba ad-dawr nafsuhu maratan saaniya ci la Uqba daal di ngànnaayuwaat jëlaat rôle boobu commencé waat ko jouer une deuxième fois ci la demaat nag formé waat équipe bi ñu commencé waat tasaat islam bi pour ñu génn Tunisie gën a yaatal wa waasala futuhaatuhu aw wa waasala futuhaatihi ngeen baal ma ci yenn naxwu yi parce que aussi léeg-léeg ma naa damay dem ba noppi doog a gis ni lu ñu waroon kasra la ma rafaa ko waaye nag mën nañ ko tuddee xatu ngeen jégal ñu si wasala futuhaatihi noonu la continuer ay geeram di dugal islam ila an wasala ila biladi suusu ba nim egsee ci réewum suusu réew la boo xam ni mi ngi ci diggante Tunisie ak Maroc mu jege loolu nag Maroc fa aslamat qabaa'il al masamida ba ci la giiru masamid yi nga xam ne ñoom xeetu berber bi la ba tey ci lañ jébbalu dugg ci islam mu am fa ay éléments encore am fa ay soldats mais Uqba amul foofu su man sarafa naxwal junub noonu la wëlbati koo continuer ci côté nord muy côté nord bi ko côté sud muy junub dama jóom ci côté sud bi xataa wasala ila qabaili Sanhaja ba nim egse ci giirul Sanhaja nga xam ne moom lañ junjoon ca fële ca turu Sénégal ya at ñii la ñenn ñi doon duufal wane ne Sénégal mi ngi jóge ci Sanhaja bii mais c'est pas ça ci lañ egsi nag ci giiru Sanhaja yi giir la koo xam ni ci Maroc lañ bokk wa aslamu ala yadayhi noonu lañ jébbalu ci kanamam dugg ci islam bi di gën a yaatu di gën a am doole boobu empiru Gànnaar it ngay liggéeyam su ma tëjaxa saba Soudan noonu la continuer moom Uqba jëm ci côté Soudan xataa daxala Gànnaar ba nim duggee nag Gànnaar ci boppam nga xam ne moo nekkoon capitalu empire du Ghana suñ ne Soudan nag xam naa dinañ laajte du Soudan bi nga xam ne aussi moom lañ xam actuellement
nga xam ni moo nekk ci déedéet Biladu Soudan suñ ko waxoon ci zone géographique mooy zone yoo xam ni actuellement réew yu bari laal nañ ci Sénégal Mali Tchad Soudan bi Sud Soudan ak Afrique ak Centrafrique Gambie Éthiopie yii yëpp mi ngi tuddoon Soudan Biladu Soudan mooy réewum Soudan parce que léegi te ñu yaakaar ni Soudan bii la mais déedéet yii dëkk yëpp ñoom lañ doon boole parce que waxoon nañ ni frontières yi après la ñëw mais yii yëpp lañ doon boole tudde ko Biladu Soudan ndax loolu ràññee ko ci baax na noonu la def ba dugg nag Ghana mooy egsi na nag ci zone empereur Ghana yi ba d'accord wa inda awdati ila Xayrawaan bi mu demee nag ba egsi foofu nag ci la weññeekuwaat nag fas yéene waat dellu Tunisie nag ca base ba waaye bi mu weññeekoo nag war a dem nag ci maanaam base bi fële ca Tunisie ca Xayrawaan ndeysaan xatalahu baadul berber ci la ko yenn berber mën nañ ko tuddee rek ceddo ci lañ ko rey nag ndeysaan jàmbaar la ñu ngi ko rey ci benn place bi ñuy wax Tahwaza benn ville ci villu Zab benn place la boo xam ne fii xududi Sahara mi ngi ci frontière désert boobule désert bu mag bi kon kañ lañ rey Uqbatu ibn Naafi' ñu ngi ko rey ci fii zamanil Walid ibn Abdul Malik ndeysaan mi ngi moom ci Yezid la delluwaatoon commencé xeex ba Yezid wàcc na ba Abdul Malik éeg Walid ibn Abdul Malik ci am sabwa tamanin hijriya ci année 87 de l'hégire ci lañ rey nag ndeysaan ci lañ faat Uqba ibn Naafi' léegi nag Walid ibn Abdul Malik ayyana Moussa ibn Nasir ci la désigné ci la nommé Moussa ibn Nasir liyakuna lahu waliyan pour mu nekkal ko gouverneur fi Ifriqiya ci Afrique xalafan li Uqbatu ibn Naafi' pour mu remplacer Uqba ibn Naafi' kon incha allah te itam fii la ñuy amagum ci fukkeelu taxawaay bi ak juróom-ñaar macha allahu ba beneen yoon ñu continuer waat ko seet kii nga xam ne moom lañ mujj a fal ba xam lan mooy yëngatoom ak fan lañ mujj kon ñu ngi amagum fii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.